besoins sont nos priorités. dal leen ak jàmm dara si leen jàmm yéen mbokk internet yu MDN TV tey nag ñu dikk ak yéen ci situation wu li nga xamante ni moom moo di champ de course ngir waajal li di gàmmu Tiwaawoon 2021 di ci ànd ak sang bu tedd bi di Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy ginnaaw ay bés ba ñu jotee li nga xamante ni mooy xibaaru ministère bi nga xamante ni andi na foofu ay bâche foofu ca champ de course jamono ji nag cellule bi di organisation ñu ngay def seen kéem kattan pour taxawal loolu di bâche yooyu yëpp ba mën na ni ñu ngi ci li nga xamante ni mooy seen finalisation maanaam seen jeexantalu lii di installation ñii di waa cellule technique yi itam ñu ngay def seen kéem kattan pour amal li nga xamante ni moom moo di son bu mucc ayib foofa ca champ de course ba fépp foo xamante ni waaye toog na fa di man di dégg baat bu sell bile baat bi nga xamante ni moom mooy recharge batterie yëpp di Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy niki noonu itam ñu ngay def seen kéem kattan ngir amal ay image yu leer foofa ca champ de course ba fépp foo xamante ni waaye toog na fa di mën a jàkkaarloo te mujj sell ji di Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy mbokk yi ginnaaw bi nga xamante ni itam ñii di waa Senelec amal nañ seen installation foofa ca champ de course yi ñoom it waa cellule technique noppaluwul benn yoon ngir defare li nga xamante ni moom moo di lamp yu taaru yooyu foofa ca champ de course mbokk yi lii moo fi jot a rotandi comme xibaar foofa ca champ de course ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen lii lañ leen indi leen tey di leen jox dig daje incha allah fii ci la MDN TV ànd ak yéen gàmmu gi incha allahu rabbi ba kera muy jeex di leen wax mën ngeen abonné te continuer di ñu suivre le meilleur reste à venir incha allah jërë ngeen jëf. MDN TV, vos besoins sont nos priorités.